Rewmi 24 TV. Waga asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara. xam naa man mbirum ndox moom mësuma caa wax, waaye tey dama am naqaru xol boo xam ne ni dama metti lool ba ci kanamu yàlla, ndax dama jóge margu ba nii ñu am benn néew buñ fa doon andi. yàlla xam na ne ci suba ba tey maa nit ñi raayee di root ndox maa noonu la néew yi di raayee, nga xam ne tey maa néew yi sax pour ñu sang leen yàlla seede na ne billaahi wallaahi wa taalaahi am nañ jafe-jafe ndox mooma. loolu moom gàcc gu rëy la ci Tuubaa. léegi nag moom message bi moom fu mën a jàll na fa jàll. képp koo xam ne ni am nga ab néew jële ko Dakar wala Cees wala Jurbel wala Ndar, dëkk bu mënti doon sangu ko foofe ba pare door ko andi ci armeel yi ñu dencal la ko. xamal leen ne leen Tuubaa ndox muñ sangee néew amu fi. dama jël nag ndox mu nit ñi naan moom Maawu Rahma ñoo koy jaay moom ñooy jël ci liñ xamee ne moom lañu suñ ndoxum bopp ñoo koy jël wara di ñu ko jaayaat. ndox mu nit ñi sangoo sax amu fi, dafay jafe. lu toll na nag li wër jumaay Tuubaa ndox manqué fa. biir armée biir margo ba ndox manqué na fa, yàlla seede na ko amul ndox. man faraa jógee nii néew boo xam ne nii li ñu ko tere woon a sang lu tax mu yàgg fa mooy ñàkk ndox, te am na néew yu ñu fa jiitu nga xam ne sang ba ca war sax dëgg maa doo ko duñ ko def. amaana sax dañuy sakkanal ndox mi ngir mag ña fa nekk di sang ay mag lañ, ay meer fa nekk ñooy sang jigéen ñi, ay paa ñoo fa nekk ñooy sang góor ñi, te ñooñu mënuñoo root. lii lu ñaaw la, wallaahi lu ñaaw la ci Tuubaa. lii moom sëñ Muntaxa na ko ñëpp yëg. sëñ Muntaxa, sëñ Bass Abdou Khadre, Abdou Lahad Ka moom jërul mu koy yëg, ndax xam naa ne moom yëg na ko bu yàgg. waaye nag sëñ Muntaxa dong mu ci gën a yittee sax, waaye sëñ Muntaxa na ko yëg. sëñ Samat sax bu ko mënoon a yëg na ko yëg, ndax moom jàmbaar la ci yoon wi. ndax lum gis taalibi Sëriñ Tuubaa yi di ko ñaxtu dana ci ànd, mu naqari leen dana ci jéem a dox ba taalibe yi am ci mbégte. waaye lépp loo xam ne nag sëñ Samat daan nañu ko doxal, lii moo nu ko gënal barki sëñ Tuubaa. lii moom lu ma naqari la moom. ngir yàlla dëkku sëñ Tuubaa bi nit ñi jëlee seeni néew dëkk bu ne di ko andi biir Tuubaa gii, ñëw duñ am ndox muñ sangoo, ndox muñ sangee néew amu fi. maa lu ñaaw la, te dara sababu ko lu dul maan intérêt personnel. tëj ay wan ngir mën a jaay sam ndox, lu ñaaw ak ju rëy ak ju lii wallaahi lii troisième mandat sax bu gën a sedd.